بما أراك الله بالمنتقى رمت من الكريم تلازم الأمان والتكريم من الكريم بالمكرم أروم فوزي ببشر أبدا ليس يريم إلي ينقاد الذي اختارا منه بمن قدمه مختارا إليه تبت من سوى الرداء ولي يقود بشر القضاء رد الأذى إلى سوى جهاتي في أبد مهن يدي عن هاتي إلى سواي ينتهي الدجال والسوء والغرور والإخجال كتاب باق خلد الدارين حسني عن العارين والنارين أنالني الأكرم في التلاوة ما وده خير مع الحلاوة بقاد ذو الدارين في العادات منى هوتها جملة السادات له ختابي وكتابتي نحت له ولي منه البشارات انتهت أجبتني يا عالما لا يخفى عليك شيء وشكرت الأخفى هدية المؤمن عن الكريم خاد لي الأمان بالتكريم هدية المؤمن عن الكريم خاد لي الأمان بالتكريم mu ne fa tabarakallahu neex na lool sell na lool wér na lool mu ne bu sañoon sax ñiy jàng ful ko ñëpp ñu bàyyi leen xel yéen di ko jànge nii ngeen koy jànge mu ne jar na ñiy jàng ful ko ñëw Cees di leen fekk si di jànge ni ngeen koy jànge buñ demee ba fañ dëkk nag ñu di ko fa jànge mu ne loolu mooy xemmem teef ci mbooloo mi ci seen taxawaay bii ak njàngir wii fa tabarakallahu jërë ngeen jëf mu ne loolu lépp nag li indi lii moom lañ leen di gën a sante mooy yitte ji ak pësteef bi ak taxawaay bi ci liggéey bi mu ne loolu moo ci nekk loolu nag moom mooy lépp ndax loolu moo indi lii tey mooy mën a indi leneen mu ne kon sant leen yàlla bu baax am ngeen taw fee ju rëy ndax xasaayid yi mooy sëñ bi ku bëgg a taxoo ak sëriñ bi jege ko lool di ko defal lam bëgg na nga fonk xasida sëñ Tuubaa yi noonu rek la demee kon ma ngow rek na ngeen gën a sant yàlla ci li ngeen am te gën koo fonk te gën koo jëfe nag te gën koo yaatal ba mbokk taaliba yépp xaj ci noonu rek la demee